Ayib Daffé seen conférence de presse mu yëkkatee kàddu ci deuxième recours bi nga xam daal nay am ci ab intercoalition Takku Wallu ñoom ñoo defaat lu ni mel ci ni liste li nga xamante ne moom mooy suppléant bu national bu nga xamante ne moom mooy bu Pastef dafa am foo xamante ne respecté wuñu li nga xam moom mooy parité ban jàngat nga cay daal def. lu xam nga loolu. mooy bluff waxoon naa la bëgg dem dañuy bluff. bi ñu jokkoo ak conseil constitutionnel ñoom ñu yóbbu Pastef ci yoon lu génnoon ci média yi dañu waxoon ni dañuy joxañ éligibilité bu Ousmane Sonko et ni warut a nekk candidat. wala warut a jiite liste bi en tant que premier ministre. du loolu lañ génne ci média yi. mais bi ñu wooloo waa Pastef lu ñu leen wax dañu leen wax ni nee nañu da ngeen a juum ci ni ngeen tegalee parité bi respecté wu leen ko. mais kan moo gis Fatou Gueye bu doon góor Sénégal. mosuma koo gis. kan moo mos a gis Fatoumata Diop wala Fatoumata Gueye mu doon góor Sénégal. kan moo mos a gis Djibril Diokhane. mu nekk jigéen Sénégal. kan moo mos a gis Khalifa Fall mu nekk jigéen Sénégal. c'est-à-dire am na ay questions yoo xam ni même ki koy posé yoon moo koy sant mu posé la ko parce que beneen parti wala beneen coalition demandé na ko mais même moom bu mu lay posé question bi ay reetaan dina ko jàpp. donc waa Pastef ñi wu ñoo cuune à ce point en tant que parti bu nekk ci ay élections waajal élections yi jàppal sa bopp date dem ci élection ñu naan la ay da nga juum ci ay non parité yi respecté woo ko Ayib Daffé def na ci ay explication yu leer nañ lu wér tuur moo di ni dafa am benn démarche boo xam ne day wane ngëlëmte gi nekk ci ñoom. muy Macky Sall ak ñi mu fi bàyyi. gis nga Khalifa toujours nit ñi bu ñuy wax opposition ak pouvoir. nañuy wax ñi remplacer Macky Sall mais surtout ak ñi fi Macky Sall bàyyi te ñu ni réew mi kenn du ko gouverner ñu ni réew mi kenn du fi def élection yu baax ñu ni réew mi toujours dañuy continuer di saboter ginnaaw bi ñu yàqee Sénégal xajamal Sénégal def fi naka su dul noonu ci anam gu mu leen neexee tey ñu bëgg a taxaw féttéerlu am accès ci ay médias pour jaxase réew mi pour wax lu dëgg ci seen ay démarches yoo xam ne logiqueul teguwul fenn. loolu kenn du leen ko permettre fii bu fekkente ni bi liste dafa respectéwul parité bi am nañu suñu ay bànqaas ñi nga xam ne ñooy saytu pour mën a woo parti boobu disqualifier ko xamal ko ni respecté woo parité bi nga xam ne mooy tax sa liste mën a jàll. bul fàtte ni loolu moo taxoon ci élection législative yi la weesu ñu éliminer liste majoritaire bu coalition Yewwi Askan Wi te bi ñu koy éliminer tàgguwuñu kenn. kon bu ñu gisaatoon li opposition bi di wax bu ñu ko gisaatoon ci Pastef bu ñuy éliminer listam du ñu tàggu kenn loolu moo tax ma ni la yóbbu gi ñu ni moom la ñuy yóbbu yi fi ci yoon ak làmbaatu la. ak yóbbu wax yi faneen parce que xam nañu néew doole gi ñu néew doole yëf yi Khalifa nekkatul wax yëf yi programme la ak campagne nañu fexee xam bu ñu taxawee ci Sénégal yi lan la ñuy wax ak Sénégal yi. nañu fexee xam bu ñu taxawee ak Sénégal yi nan la ñuy défendre bëgg-bëgg Sénégal yi à l'Assemblée nationale même boo fi campagne di attaquer nguur même boo fi campagne di saboter liggéeyu nguur Sénégal yi du ñu la déglu parce que xam nañu ni mars ak léegi tabax fi am réew xaju fi. c'est impossible mais ñëwal ci programme bi nga xam ne moom ngay wax député bi wala askan bi ne ko bu ma demee assemblée nationale man nii laa lay défendre bu ma demee assemblée nationale jéego yi lay dox bu ma demee assemblée nationale position bi lay jël nii lay xoole ci loi bépp bu ñuy saxal te mu jëm ci yow askan bi nii lay xoole ci bépp budget bu ñuy saxal te mu jëm yow ci askan bi taxawaay bi laa ciy am dinaa fexe ba wane yar gu ma sëkk assemblée nationale dinaa fexe ba séddoo ak yéen bépp avantage bu ma am assemblée nationale dinaa fexe ba Sénégal ñu am parlement boo xam ni modèle lay doon partout dans le monde dinaa fexe ba ñu génn ak réewande assemblée nationale dinaa fexe ba suñu parlement bi ay gendarme du ñu ñëw installé ko daañu fexe am président assemblée nationale bu respecté ay collègues am assemblée nationale dinañu fexe am ay députés yu nekk ci majorité bi te duñu réew du ñu saaga sëriñu nit ñi du ñu xas nit ñi du ñu sànniwante ay coquette du ñu jël ay muso di ko takk ci ay ndigg daañu am ay députés yuy wane ab noblesse ay députés yu silwissé ay députés yu xam fi ñuy jëmee Sénégal ay députés yi taxaw di interpeller ministre bi ci teggin ak yar di ko tegal ci kanam ay programme yu leer naññ monsieur le ministre Macky Sall bàyyi woon na fi programme désenclavement du Sénégal
li koy financé mu ngi toll ci 500 milliards. at mu nekk 100 milliards. defal nañu tali sangam ak tali sangam des na tali sangam ak tali sangam dañu bëggoon xam comme administration continuité la ana fan ngeen ci toll est-ce que budget boobu disponible na wala déet kañ ngeen na ma entamé chantier yooyu. monsieur le ministre yaa ñu waxoon ni dañuy am autoroute d'eau ndox dina am Sénégal ba doy baykat yi daañu bay bu baax a baax alors fan ngeen ci toll. parce que fii am na suuf mais baykat bi amu fi accès. lan ngeen di xalaatee ci wàllu loi ba ndaw ñi mën a am accès ci suuf si ngir du ñu mbëkk géej gi monsieur le ministre yow yaa waxoon ni Sénégal dina am indépendance ci wàllu ndox comme li ngeen koy woowee océan de l'eau sous terre. lan ngeen fexe ba sénégalais bi téyewaat ndox mi di ko contrôlé waat yaa waxoon ni di nga taxawal boutique bu Sonadis tey ba léegi liy contrôler commerce au niveau national du sénégalais. français yi la wala yeneen i étranger ba ci indien yi dañuy contrôler commerce bu Sénégal fan ngeen ci toll pour mu nekk benn révolution boo xam ni commerce bi daañu ko séddoo ak étranger yi sénégalais yi nekk ci biir bañ ci doon ay simple mbindaan. autant de questions yoo xam ni dañu soxla député yi di ko poser ministres yi à l'Assemblée nationale soxlawuñu on a plus besoin des députés yoo xam dañuy réew di simmi ay coquette di sànni di takk seen i ay ndigg di dindi seen i ay museau di ko foqati ay députés yi saagawaate di tamante ay députés yi exagéré soxlaatuñu loolu ay députés yi taxaw ci kaw taabal soxlaatuñu loolu ay députés yi silvissé la ñu soxla loolu mooy programme yi nga xam moom la gars yi war a campagne waaye boo demee fii naan Diomaye mënul lii li ñu waxoon du dëgg ci chiffres yi li ñu waxoon nii da ngay gën a toroxal sa bopp. da ngay gën a tuutal sa bopp parce que électeur bi wax naa la Sénégal électeur bi dafa libre léegi te dafa intelligent Sénégal yi dañu intelligent Khalifa kenn mënatu leen a nax ci discours te loolu leen wax ñu capté ko bu déwénee daañu la ko laajaat foofu lañ toll tey nit ñi seen bopp mooy digital seen bopp yi mooy digital yow Khalifa li ma wax ak yow sax su ma ko enregistré ba fàtte ko ci sama téléphone bu nëgg na si déwén jotee Google moo ma koy fàttali. loolu mooy problème bi c'est-à-dire que yow boo ñëwee sama dëkk def campagne ma bokk ak yow benn photo wala benn vidéo nga ni incha allah fii déwén dinaa leen may benn machine wàllu nga fàtte ko ma fàtte ko bu date ba ñëwaatee. le 9 octobre 2025 Google ni ma waa ji ma fa waxoon li vidéo baa ngi nii. dana koy indi laatal. c'est ça. foofu la intelligence tollu tey moo tax kenn mënatu la nax électorat. ñi lay fal ni mënatoo leen a nax dañu yeewu te d'un moment à l'autre système vote bu Amérique des fois dafay am Sénégal. tey ak suba carte gi dafay dëppaat même ci ñoom am nañu foog ni daañu am ñetti député wala ñaari député ci seen meeting de collectif ci la carte gi dëppaate. ci la carte gi dëppaate te ñoom xam nañu bu baax li ma la wax moo tax nag ku ci foog nii làmmañ wu neex ci wax lu dul dëgg ci kanamu Sénégalais yi nga di leen campagne taaji boo ni nga Khalifa.